أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه bokki ñu ñëwaat ci sunu xadiis bis bi di xadiisub ñaar fukk ak juróom ñeent wala xadiis ñaar fukk ak juróom ñett waaw ñaar fukk ak juróom ñett xadiis bi nag mi ngi wax ci wala bunt bi sax daanaka mi ngi wax ci lu jëm ci wàllu sang farata ak janaba ak yu mel noonu lan moo koy sabab ak nan lañuy sangoo ndax xam ngeen na am na ay njëriñ yoo xam ne si sixiyan la ci wàllu wér-gi-yaram ak yoo xam ne day dell ci xol nga xam ne day tax nit ki am ak dal ki nga xam ne si mànniw dafa génn ci moom day am ak futuur bi maanaam ak tayel yaram mi day bàyyeeku ñu ne sax deret ji ni mu daan dawe day xaw a am ak dal yaram mu bàyyeeku daal ci yërmaande yàlla mi nga xam ne si mooy alxakimul xabiir mooy ki nga xam ne si mooy xakim mooy koo xam ne si fu mu teg mbir fa la dëkk waaye nekk xabiir mooy koo xam ne si ku dañ kumpa la dañ kumpa mooy koo xam ne si dara wump la moo tax mu yoonal sangu mii ñu koy wax sangu farata ñeen di wax sangu set nga xam ne mooy delloo si yaram wi ci kàttan gi mu nekkoon ak cawarte gi mu nekkoon ak deret di rôle bi mu daan joué mu koy joué ba yaram mi delluwaat ci ak cawarte lu bëree bëri nag yàlla def na ci shari'am ji ay xikam ak yi asraar yoo xam ne si nit ñi xamuñu ko waaye ay xikam a ngi ci nekk yàlla ñu yàlla tawfiqal ñu dégg sariya ji te gëm ko xadis bi ci njëkk jaag mooy an abi hurayrata radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam laqiyahu fi ba'di turuqi almadina wa huwa junub qaal fanqanastu minhu fasahabtu faxtasaltu summa ji'tu fa qaal ayna kunta ya aba hurayra qaala kuntu junuban fakarihtu an ujalisaka wa ana ala gayri tahaara fa qaala subhaanallah inna almu'mina laa yanjus abu hurayra radiyallahu anhu nee na dama dajeeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fii ba'di turuqil madina ci lenn ci yoonu dëkk bu ñu wax madinatul munawwar nee na nag bi may dajeeg moom wa huwa junub nee na daa fekkoon man ma am janaba abu hurayra nee na dama am noonu janaba sangooguma nee na fan xanastu minhu ma daa di koy nëbbutu mooy jékki-jékki rek li dugg ci mbooy gi waaw nee na daal ma nëbbutu ko daal jékki-jékki rek yollee ko dem waaw nee na fa sahabtu faxtasaltu ma daa di dem daa di sangu su ma jitu ma ñëwaat nag nee na yonent bi dem ko ay na kunta yaa Abaa Hurayra foo nekkoon nee na ma ne ko kuntu junuban fa karihtu an ujaalisak wa ana ala gayri tahaar mu ne dama amoon janaba ma sib bañ a toog ak yow te fekk nekkuma ci ak laab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko subhaanallah gis nga innal mu'mina laa yanjus ne ko subhaanallah loolu waxin la ci tudd màggal sa boroom mooy bu la nit waxee lu la jaaxal loolu ngay wax mu ne ko ab jullit du sobe ab jullit du sobe ab jullit du sobe loolu nag nekkul ne yaram wi du taq sobe bi maanaa jëmmi ji ni ko yàlla binde ni nekkut sobe ba tax nga xam ne boo toogee ak nit yow sa yaram wi mooy sobe waaw kon hadis bi mooy loolu mooy abu hurayrata dafa dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci madina wala ci yenn ci yoon wi rek ak weg gim ko weg ak màgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam màgg nee na mu bañ a toog ak moom ngir ci ijtihaadam rek jàpp na ne daal comme dafa nekk ci ab sobewu maanaam di toog ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu daal xelam mayiku ko mu daal di jóg dem sangu ji ñëwaat daal di toog yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy laaj li mu ko waxee loolu mu yéemu ci ni ko abu hurayra tonto mu ne ko jullit nag du sobe kon liñ ciy jëlee ci hadis bi rek mooy janaba nekkul sobe soo xam ne si day yanu ci yaram wi nga xam ne jëmmi nit ki bu la laalee sax yow da ngaa war raxasu wala jëmmi nit ki nga xam ne si moo am janab te sëngugut moom ci boppam mooy sobewu déedéet nekkul ne moom sobe la
waaw kon da nga ci déggee ti mooy li ko yoon al mu'min laa yanjus mooy jullit nit maanaam nekkut sobe laa hayyan wala mayitan moo xam dafa faatu moo xam dafay dund du sobe maanaam nekkut sobe waaw loolu nag tekkut ne maanaam yaram wi dana taq sobe yoro yi mën naa taq sobe mu dem raxas ko waaye jëmmi yaram wi moom nga xam ne ni ko yàlla bind nii moom nekkut sobe moo xam day dund moo xam day faatu moo xam daa faatu dégg nañ ci xaddis mooy jawaasu taxiiril xusli min al janaaba dagan na nit ki yeexe sangu farata ndax Abu Hurayra gis nga dal na ko te mu dajeeg yonent bi ci mbedd mi te xëy na këram la ko dalee waaye kon doon na doxi soxlaam ba dajeeg moom kon dagan na nit ki yeexe sangu farata mu dem sangu jiwaat lu dul nag waxtu julleeg yooyu daa jot waaye dañ ci dégg mooy màggal borom ngëneel ak borom xam-xam ak ku baax ak di toog ak ñoom ci gën gaa rafeti melo gis nga Abu Hurayra ngir yonent bi ak tedd gi mu tedd ak màgg gi moo tax mu bañ a toog ak moom ci melo woowu fekk moom mu yor am janan te loolu boo xoolee doomu aadama yëpp noonu lañ mel nit ki bu amee janaba du bëgg te sëngoowut di bëgg di toog ak kenn wala muy wax ak kenn maanaam ni muy yëge ci yaram ak diis ak kii noonu ak lu mel ne ak tilim wala ak ñagas loolu lay jàpp ne moom maanaam ki mu toogal da koo yëg day jàpp ne ki mu toogal instant bi yëg na ne moom mi setut ab jullit bu fonk set bu setut danaan ñogg waaw bu setut danaan ñogg da koy sentir ci yaramam comme ni nga xam ne si nit ki bu defee woon ay bàkkaar yu bari ni mu naan ñogg nga xam bu toogoog nit sax day jàpp ne yëg na ne def na bàkkaar yi nit ki itam bu nekkee ci ñàkk a laab ci sobe sa ngoogu noonu lay ñogge noonu lay yëge ci yaram ne maanaam moom dafa mel dafa tilim donte dafa set wecc ci yaram wi nii moo tax muy sibar toogal ku mel ku nit ñëpp sax ngay sibar toogal waaw waaye danañ ci dégg te masruiyatu istisaan taabi lil matbu fil insiraaf mooy bu fekkee ne yow miy topp ki ñuy topp mooy sa kilifa boo toog ak sa kilifa booy jóg nga tàggoo ndax comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis nga ni mu def xëy na bi Abu Bakr dem yëgu ko moo tax mu laaj ko ne ko foo demoon léegi comme nga toog ak nit wala nga taxaw ak nit mu yàgg nga jékki ci gisatoo ko bi nga ñëw nga ne ko waaw foo demoon damaa jékki ci gisatuma la mu Abu Hurayra wax ko li taxan mu dem kon nga dégg ci boo toog ak sa kilifa booy jóg da ngay tàggoo loolu borom xam nañu wax ba ci jotaayub xam-xam wala nit ki doon def conférence nga jege ko wala nit ki di waxtaan nga jege ko wala ngay nekk ci néeg nii rek ngay nit di wax kilifa nekk fa ngay dem boo bëggee dem tàggool man ngaa jóg tàllal sa loxo mu def la nii nga xam ne yow mii da ngay dem lu mel noonu rawatina nit ki nag di waxtaan aw nit ñëpp di ko déglu nga jëkk ci kër jóg dem loolu mu bokkul ci ab yar booy jóg na nga yëglu ba nga xam ne yow mii xëy na da nga am ngànt moo tax nga bëgg a dem bu ko defee moom it mu comprendre waaye boo jékki-jékkee dem noonu day jàpp ne xëy na li nga doon wax moo ko neexut wala da cay gis bopp yu mel noonu looloo tamit ñu tàggat ci suñ bopp nga xam ne boo toog ak kilifa wala nga toog ak nit kuy def aw waxtaan wala lu mën a doon rawatina nga jege fa wala nga jàpp ne booy jóg di dem dana la gis booy jóg defal nii sa loxo tàllal ko wala nga yëglu boo xam ne dana xam ne yow mii da ngay tàggoo loolu am na solo lool gis nga lislaam bàyyiwul dara yàlla ñu yàlla defal dégg ak topp wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh